dañuy ñëw ak yéen ci wàllu opération yi nan lañ koy enregistrer ci biir GESTAM fi ñuy commencer mooy opération yi nga xam ni ci wàllu gestion des bénéficiaires la maanaam way bokk yi nekk ci biir mutuelle tey jii nii soo amee nit ku bees ku ñëw ci mutuelle bi nan ngay defee son enregistrement nan nga koy enregistrer ci biir GESTAM da ngay dugg ci biir application bi nga cliquer ci onglet bénéficiaire soo cliquer ci onglet bénéficiaire après nga cliquer ci onglet adhérent di nga gis ni ci espace de travail bi am na benn écran bu affiché wu ci droitu écran bi ci kaw am na benn onglet gestion adhésion ci onglet boobu ngay bës soo ko bësee am na beneen écran buy ñëw affiché wu écran boobu am na 6 espaces à remplir mais boo leen seetluwee 4 espaces yi dañ ko remplir ba pare information yiñ ci def mooy information yi méngoog li ñuy gën a gis ci mutuelle yi ci wàllu adhésion maanaam muy type d'adhésion de famille muy type bénéficiaire classique droit d'adhésion yi ñuy fay tollu ci 1000 francs beneen espace bi date d'inscription bi la machine bi moo koy générer automatiquement lii dañ ko pré-remplir maanaam dañ ko remplir ba pare pour yombalal mutualiste bi liggéeyam waaye bu nekkee kiy ñëw di adhérer wala ñiy ñëw di adhérer nekkul type d'adhésion famille mën nga ko changer nan nga koy changer da ngay cliquer ci type d'adhésion bi ci flèche bi nga gis ni dina am yeneen option yu affiché wu maanaam li ñuy wax adhésion de groupe wala association wala li ñuy wax affiliation jëm ci CMU élève ak CMU dara su nekkee adhésion de famille la donc doo changer dara da ngay bàyyi nii niñ ko defee nga cliquer ci ajout adhérent su nekkee adhésion de groupe la boo choisir adhésion de groupe maanaam association di nga gis ni espace bi ñu bind dénomination dafay rouge su rouge mooy danga ko war a remplir fii nag information yi ñu ciy def mooy information yi méngoog turu groupe bi wala composition groupe bi pour am ay information supplémentaire boo paree ci loolu tamit nga cliquer ci onglet ajout adhérent su nekkee adhésion de famille bi comme niñ ko waxee woon soo cliquer ci onglet ajout adhérent écran bi ñëw mooy écran ajout d'un nouveau bénéficiaire fii ngay dugalee information adhérent bi soo paree nga enregistrer sa enregistrement bi jeex information yi ni mu dëppoo mooy genre bi nga wax ndax góor la wala jigéen numéro d'adhérent bi selon code ou codage bi mutuelle bi di utiliser beneen espace yi mooy code assuré bi nekkul lenn lu dul code bénéficiaire soo paree nga dugal turam dugal santam dugal date de naissance bi dugal lieu de naissance bi dugal adresse bi dugal téléphone am dugal type de pièce mooy pièce bi adhérent bi indaale bi muy ñëw ci mutuelle bi mën na nekk extrait de naissance mën na nekk carte d'identité mën na nekk passeport wala yeneen xeetu pièce soo paree ci type de pièce bi fi ñu bind pièce danga fay dugal numéro pièce bi adhérent bi indaale soo paree nga dugal email bi mais boo leen seetloo benn mbir ci espace bu nekk am na benn trait bu rouge bu nekk ci début espace bi trait bu rouge boobu boo leen di bind su fekkee li ngeen dugal normal na da ngay gis ni trait bi dafay verte
maanaam tey adhérent bi soo ñëwee nga dugal benn li ngay dugal da ngay gis trait bi dafay vert. Pareil pour email bi. Email bi tey boo dugalee email bu normalul trait bi day continuer rouge. Bu email bi normalé ci ni nga ko bindee trait bi dafay vert. Donc ay signe la pour wan ndax ni ngeen dugalee normal na wala normalul. soo leen paree remplir espace yépp ngeen def lu yomb ngeen bës ci enregistrer. soo leen enregistrer seen adhérent bi enregistrer ngeen ko mi ngi ci base de données bi. ci point bi dañ leen di ñëw wan soo leen enregistré nit ki ci biir application bi ba pare comme adhérent wala bénéficiaire soo leen soxlaa ay information ci moom nan ngeen di def pour gis ko nan ngeen koy wëree ba gis ko. soo leen ko gisee tamit su nekkee information yi dafa amoon erreur ngeen bëgg ko changer nan ngeen di changer information yi. lu yomb la tamit soo nekkee ci biir application bi nga bëgg a wër benn bénéficiaire da ngay cliquer ci bénéficiaire nga cliquer ci adhérent. boo cliquer ci adhérent di nga gis écran bi affiché wu. écran bi su affiché wu di nga gis ci kaw écran bi benn espace bu ñu bind INA, code adhérent, code bénéficiaire, numéro pièce, numéro téléphone, prénom et nom. liñ fi bind nii mooy soo bëggee rechercher nit ki mën nga ko rechercher soit nga tapé code adhérent bi wala nga tapé code bénéficiaire bi wala même nga tapé numéro pièce bi mu ëndaale wala même nga tapé numéro téléphone am wala nga tapé turam wala nga tapé santam. li gën a yomb nag mooy nga tapé code bénéficiaire ci ngay gën a amee précision de recherche parce que boo tapé tur wala sant mën nga gis ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk tur te doo leen mën a distinguer. li leen gën a mën a distinguer mooy code bénéficiaire bi. boo tapé code bénéficiaire bi wala turu nit ki day ñëw. su nit ki ñëwee maanaam su adhérent bi ñëwee nan ngay def pour modifier information wu adhérent bi soo jàppee ni dafa am erreur bu ci am. li ngay def c'est très simple. ci adhérent bi ci droite bi am na onglet bu ñu bind voir les détails. foofu ngay cliquer mu dugal la ci biir dossier adhérent. boo duggee ci biir dossier adhérent bi mun nga demaat ci turu adhérent bi ci droitam am na fu ñu bind détail nga cliquer ci onglet boobu. boo seetloo lii affiché wu mooy écran bi nga remplir woon les informations de l'adhérent. écran boobu mooy ñëwaat. donc tey soo bëggee changer benn information ci adhérent bi fii nga koy changer. donc fii mën nga changer soit date de naissance bi wala tur bi wala lépp loo xam ne erreur la lu amoon ci information yi. soo paree nga def enregistrer après sa modification bi enregistré wu. jërë ngeen jëf.